may nuyu ñep supporter ñep supporter geey way di gërëm di sante di len nuyu wa di len ñaax tamit wa kenn ñew gëna japp ci équipe bi inshallah wa ñu ko jangate moy jangat bu baax positivement parce que li fogué wuñu ko won quoi parce que promu lañ ñew premier division buñ jëlé 3ème té premier bi ak 2ème bi rawé ñu 3 points lool du dara dañ gëna gor gor wa rek gëna jappar rek inshallah rabbi yalla bax na inshallah do dara waraluko liggéey bi rek liggéey bi ñu ngi liggéey bu baax peut-être manque de confiance la rek mais am nañ ko bu baax baax di ñaan yalla deuxième saison bi ñu ñëw bu baax ak doole inshallah rabbi supporter yi buñ kaas buñ def dara buñ wax dara wa football la choix coach la lool mënu ñu ci dara man duma Messi duma Chris wala di leen gëna ñaax ñu ñëw japp ci équipe bi objectif bi moy jël championnat ak niñ ko jëlé baxna objectif moy jël di leen ñaax ñu ñëw japp ci équipe bi bu baaxa baaxa baax ñu jël championnat bi inshallah positivement rek ni man duma Messi duma Chris waxna ko ci interview néna leen nañ ko jappé positivement rek wa yalla baxna ñu gëna liggé rek inshallah rabbi sama bis bu jotté inshallah dina woné lo xamanteni pour jappalé équipe bi la quoi mais du pour dara ñun ñëpp on est solidaire li moy woné ni ku duggu keneen ko duggu yene nañ ko jamm di ñaan yalla nak yalla may ñu ay ndam jël championnat bi inshallah rabbi